jàmm Amadou Hott bëggoon na nekk njiitu Banque africaine de développement sama naataango yi ne élection yi jeex na démb waaye nag sama waa ji perte na kon dañ ko gagné benn Mauritanien moo ko gagné kii di Sidi Ould kii di Soleil ne waa élection la woon rek disputé waaye nag perte na moom suñu naataango boobu def na lu mu man waaye nag yàlla baax xëy na yeneen yi dina baax l'observateur ak yeneen ne waaw loolu baax na waaye nag mënuñu évacuer question bi nu mu gaawee noonu foog ñu xoolaat ko foog ñu jàngat ko waaw loolu yomb na ci explication sama naataango bi journal l'observateur ne waaw lan moo tax kii di Amadou Hott daanu kii di Ould mbéj ko lan moo waral loolu sama naataango ne nañu xam dëgg suñu soutien yëpp daanaka dañu bàyyi kii di Maroc Égypte Afrique australe sous région bi daanaka sax sous région bi fii nii à côté ñoom ñëpp dañoo wotal ñeneen sama naataango l'observateur jox parole kii benn formateur ci ENA kooku nag expliqué bu baax a baax les leçons de la déroute ndaxte suñu diplomatie marché sama naataango le quotidien jël parole ne waa mauvaise nouvelle lañu amati ndaxte Sénégal gagnatul dara dañu xam dëgg ci wàllu diplomatie daanaka dara baaxu ci